d'accord gis nañu yéen ñaar ñëpp ay xele ngeen est-ce que yomboon na ci seen côté. si yomb na yombul. parce que tamit ku bëgg akara fa nga ñeme kaani dëgg la. te tey sama jabar mun naa ni sama soxna. man ak moom dund nañ lu tax tey sëy war fa mun a am. dëgg la. sànq maa ngi koy wax samay biir wax man ni def na lu ne ndax man. dem na am na sacrifice yu bëri yu mu def ndax man. ndeysaan. elle a fait tout. di ko ñaanal rek. loolu laa mun a am. waaw ñaanal ko rek laa mun. d'accord ci côté moom ndaxte nekk li nga xamante ni moo di artiste nekk xale aussi fas yéene dugg ci li nga xamante ni moo di sëy tey boo ko doon ñaax wala nga am message boo koy lancé ban message lay doon. mu def ndànk. mu def ndànk ci naka. si lépp parce que tey su ma nee mu def ndànk. dafa nekk si milieu boo xam ne milieu showbiz la. te milieu showbiz dafa demee noo xam ne tey ku nekk kay wax. dëgg la lu ne ngay dégg. lu ne ngay dégg surtout. man nag damay sant yàlla ba man milieu showbiz judd naa si xam naa ko. dara jaaxaluma moo tax dañuy toog sax ma dégg dara man ko bee lii du dara. day jàll léegi. l'essentiel mooy yow xamal ki nga doon sa jëkkër xam ki nga doon. bu la keneen dëgg la. te ku am fulla la ku di. ndeysaan. sama jabar dafa di sama jabar si di ñu woon kon tey amaan duñ nekk. ndax man naa la xamal ne dama ko ragal de. da nga ragal kan. sama borom kër. fi mu ne yaay borom kër yaay soxna si mooy sama borom kër. ndaxte mooy borom kër gi. maa la xamal loolu yaay soxna si. dama ko ragal. ndeysaan dama ko bëgg ba dama ko ragal. dëgg la loolu day am. bilaay walaay. daa baax. d'accord gis nañu jaar-jaar bi nga xamante dogal sëy ci seen diggante est-ce que tey bi ngeen yëkkatee nara sëy ndaxte ak ki nga xamante ni moo di Mario seen parents yi nangu woon nañ wala am na yenn jafe-jafe yoo xam ne amoon na ci. non amul benn jafe-jafe ah. parce que tamit ñun neen la. c'est la même famille. c'est la même famille. ba pare tamit sa maman. dafa fier si moom. dëgg la yàqamti woon na am bis bi si doomam. ci doomam. moo tax parce que tamit sa doom soo koy may danga koy may ku ko bëgg. man sama jabar damaa tànn ku ma bëgg mu bëgg ma kon moom nu mu ko waxee. dama ko bëgg sama borom kër dama ko bëgg de. dëgg la léegi moom nangu naa doon soxna si ndaxte mooy borom kër gi ca yàlla. maa la xamal loolu mooy sama yaay. mooy sa yaay mooy sa soxna. sama yaay mooy sama maam man. sama soxna mooy sama yaay. ba pare doon sa borom kër. doon sama borom kër. d'accord est-ce que mën nga ñu raconter benn anecdote boo xam ne dund ngeen ko yàgg ndaxte mu nekk loo xam ne tey boo ko xalaatee day xaw a kii si yow daal. damay xalaat jour boobu. boo ma jégaloon micro bi tuuti sa kii. jour bi dañoo àndoon point E. dafa wàcc mu feebar ma dem jëli ko nu ma ko jëlee supporté ko si mbote bi taxi mbëkk ji. ñun 5 heures ba 23 heures wax ko seen waa kër. ban qualité moo la gën a neex ci moom la taaka ñuy tëj émission bi ñu tëj kii bi dem xoole si biti tamit gis ak maire yi parce que nee naa leen tey dañoo ñëw uniquement pour jël ni ñuy préparer xew mi. qualité ndaxte moom qualité. ndaxte baax na. benn. yiw na. oyof na. kenn mësu ko dégg si dara. lu ñàkk fayda. te jigéen kenn du loolu déggul si ñàkk fayda. nga baax yow mel ni nga war a mel lu ne mën nga koo am. dëgg la. di ko teg ba tànkam. foofu la bu ko si dara jëla. dëgg la en tout cas jëkkëram da koo nopp. jëkkëram da koo nopp. bëgg naa ko. d'accord bëgg nga ko ñun xam nañ ñu ko ñun sénégalais yëpp xam nañ ne bëgg nga ko. waaw d'accord ñu ngi lay jaajëfal bu baax la taaka may génn xool maire yi nga wax ñu ban kàddu ngay tàggatoo rek. te rek di sant tamit sama papa. parce que lépp moom la. dëgg la di sant samay xarit Italie lañ jógee ndax xew bi. ndeysaan ñëw ci xew bi. yàlla xam na ko. billaahi. saa yi man mënu ma wax parce que xam nga di xew. te defagoo si dara. sa xaalis génnagul. loolu daa neex. dëgg la. man defaguma si ñaar dërëm. diggante est-ce que tey bi ngeen yëkkatee nara sëy ndaxte ak ki nga xamante ni moo di Mario seen parents yi nangu woon nañ wala am na yenn jafe-jafe yoo xam ne amoon na ci. non amul benn jafe-jafe ah. parce que tamit ñun neen la. c'est la même famille. c'est la même famille. ba pare tamit sa maman. dafa fier si moom. dëgg la yàqamti woon na am bis bi si doomam. ci doomam. moo tax parce que tamit sa doom soo koy may danga koy may ku ko bëgg. man sama jabar damaa tànn ku ma bëgg mu bëgg ma kon moom nu mu ko waxee. dama ko bëgg sama borom kër dama ko bëgg de. dëgg la léegi moom nangu naa doon soxna si ndaxte mooy borom kër gi ca yàlla. maa la xamal loolu mooy sama yaay. mooy sa yaay mooy sa soxna. sama yaay mooy sama maam man. sama soxna mooy sama yaay. ba pare doon sa borom kër.
doon sama borom kër. d'accord est-ce que mën nga ñu raconter benn anecdote boo xam ne dund ngeen ko yàgg ndaxte mu nekk loo xam ne tey boo ko xalaatee day xaw a kii si yow daal. damay xalaat jour boobu. boo ma jégaloon micro bi tuuti sa kii. jour bi dañoo àndoon Point E. dafa wàcc mu feebar ma dem jëli ko nu ma ko jëlee supporté ko si mbote bi taxi mbëkkuñ. ñun 5 heures ba 23 heures wax ko seen waa kër. lu tax loolu. tiito xale la daa tiit boobu moment boobu daa tiit. fekk tànk bi yëpp a xollee ko ñaw ko. loolu daf ma tuuse ba tey même sax par exemple daf may def lu ma metti su ma xalaatee loolu du ma ko bàyyi. mais jour boobu tiitoon nga parce que moom. non tiit la. parce que boobu maa ngi gën a doon xale. xam nga nag damaa yàgg a wex. dama bandi quoi. da nga bandi dëgg la dama am cuut saay saay. da nga am waaw. mais mois boobu dama tiit ba jaaxle. ma woo sama benn cousin Mor Mbaye ne ko Mor foo ne ma ne ko ñëwal ndaxte def na soog rek Mor daw si fekk ma principal. waaye dara dàqul ba ñu waree fay hôpital. mère yaayam ñëw ne ma Mario ñibbil bàyyi maa koy fay ma naan ko non maa koy fay. di jaajëm ba ñaaw noonu. non foog nga incarné waaw. ma tourné ne Mor ñaata nga Mor ne ma 15000 man ko Mor lii du 15000 lii 210000 la. ma woo sama ñaareel papa ne ko Aïda plaignant am na de mu ne ma lan la man ko ndaxte def soog mu ne ma lan. xaaral ma ko père man ko bul wax père. yow jéem maa cote seen xaalis rek mu ne ma xaaral. mu envoyé ma 200000. moo sama beneen tonton. waaw Issa ñoom ñëpp si tonton yeeg tata yi la ko doon lijjantee. ma wax ko ne ko tons jaaxle naa de. mun ma man jarbaat 10 000 rek laa fi yor nag te suba moom laay passé. man ko ins envoyé ma ko rek. mun ma xaar ma dugg si Orange Money bi. daal di ma koy envoyé. ma kuloo ba fay ko. génn xam nga nag man comme que nag hôpital bi amul problème mun naa fay wàcc sama carte d'identité. waaw xaaral ma jéem a jox maire bi paas daal di jaay jox. bu fekk na boobu mu ngi kii maire bi boobu maa ngi kii bañ maire bi tàngal. mais maire baa ngi sens ne ma suba na nga ñëw kër ga. ok juróom-ñaari sëñ Fall rek laa doon wax. boo waree dem kër ga. la damaa tiitoon. léegi nan la demee bul dagg sama kii. ma ba ma yeggee kër ga maire bi wax ak man. xamal ma kan mooy doomam. wax ma ni doomam ko am valeur ay qualité doomam daal ay qualité doomam ma xam ne ndaxte mi ko am kilifa la. ba pare maire ne ma soo bëggee léegi nga ñëw ma may la ko. su bëggul jàng rek day sëy xam nga xale boo taxaw ne ko su bëggul jàng day sëy yóbbu fi tam day xaw a kii. te boobu ñemewu maa taxaw wax sama papa ne ko dama bëgg soxna. parce que boobu xale nga. boobu xale laa. d'accord ma ni ma génn sama tonton ne maire bi da lay xëbal. waxal maire bi bëgg nga. ma toog 2 jours ne ma ok léegi dinaa wax ak sama papa te boobu waxuma la papa sax waaye suñu buntu ka sax du ma fa yegg naan wax soxna. nemewoo ko. nemewoo ko. billaay. léegi nan nga def ba dox loolu ba maire yi d'accord si ba sëy bi tey mu am. non moom la rek. moom ndaxte. moom moo xam ni. gis na ku ko bëgg. ok te sëy jot na. ndax jigéen la taalu jigéen mooy sëy. xam na lu ko war. xam na moom nan la war a doxee. moo tax. d'accord ñu ñëw ci li nga xam ne moo di lune de miel bi ngeen demoon fan yee gis nañu wax dëgg fa yàlla lune de miel ngeen ba mu neex xale yépp naan couple xale sénégalais yi ni ñu bëggee yéen seen couple bi naka ngeen koy dundee daal parce que sénégalais yi ko wax mu nekk couple ndaxte Mario def ñoo neex couple ndaxte Mario def ñoo neex. waaw xanaa di si kontaan. parce que tamit tey ku sañoon am couple boobu. ndax lu may wax rek man ak sama jabar suñu jaar-jaar dafa mel ba man tey lu ma ko defal. barke yonent bi. du ma ko rëcc. dëgg la. te yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba si kanam. yeeg wax yeeg loolu est-ce que tey Mario yow xalaat nga laa wax de xalaat nga waxuma nga def de xalaat nga yow doxaan ak démb li nga gis ak démb li nga daj. xam nga. sama xel bi. waxul doxaan sax bëgguma ko man su ma toogee fi ñu naan doxaan sax damay gêné wu. dëgg la moo gën ci yow. damaa nopp sama jabar ba xool ma beneen jigéen. yàlla xam na ko. ndeysaan. sama jabar dama ko bëgg. te xam na ko. sama jabar dama ko nopp ba xool ma benn jigéen. loolu nag soo ko waxee. ñu bari dinañ yaakaar ni que ay waxu kasaw la ni wala. waaw mais sama jabar dama ko bëgg. dama ko nopp. xam nga lan laay rëcc. looy rëcc lu ma jàll. al nekk sama kanam. Firdawsi rek. d'accord Dori dem bi nga ñëwee wut nga ku la dàmp wala. waaw. daf maa woo ne ma bee. ba sonn. nga ne ko sonn naa ma ne ko maa ngi nii di nelaw.
sama rakk yaay ji moo ma doon dàmp jaara. di ma dàmp naa ma yow li moo tax Frank ba nga ñëwee ngay añ yu rëy. ana Moussa waa kilo Moussa nag karité lañ jënd kilo karité di ñu ko diw. fas yéene koo diw ndax dóor yi. dóor yi daa métti. waaw waxal rek man xam naa ne du kii du metti ci yow. non jaar nañ nag fu metti. waaw yëkkatil micro bi tuuti. jaar nañ tey man ak moom jaar nañ fu metti. mu toog fi xaar fi lépp. ndaxte ba ma koy bëgg yoruma ñaar dërëm mbuta laa yor. 50. ànd nañ sax mu may solo essence dañoo dem ba benn station yàlla xam na ni fu njëkk xam lu ma wax. mooy fay ma ne ko waaw mooy fay de. moom ndaxte. yàlla xam na ko. te boobu yoru ñaar dërëm. da doon jàng moo tax tey lu mu fi am. wala lu mu fi amul. si moom la. dëgg la. ñu bëri dañuy xaar ba takk di gërëm. man mun naa ko gërëm. ndeysaan. parce que am na def na lu bari ndax man. xawal jege micro bi tuuti. elle a fait tout. ndaxte elle a fait tout. yàlla baax na yàlla moo tëli suñu yéene mais kañ ngeen commencé li nga xamante ni moo di seen relation ak seen relation bi fan la dooree. suñu relation. ndaxte ay mbokk lañu. ba pare teg si magam sama nijaay moo koy jël. waaw Penda Faye moom moo tax ma xam ndaxte. te ba ma ko xamee ba tey tamit dara ñaawul. dara ñaawul. waaw. man daal Diamant Noir bi daal bëgg. Diamant Noir bëgg nga ko diggante bi mën nañu xam xayma bi ci ñaata la toll. waaw depuis 2017. 2016.